sëriñ bi tey lan nga ñuy jox ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay njëriñam ak yan tegtal ak lan mooy salaatu ala nabi. waaw salaatu ala nabi mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. julli ci yonent bi nag du caagin ni teg sajaada naa allahu akbar asalaamualeykum. waaye mooy ñaanal yonent bi. mooy ñaanal rasulullah. ñaanal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. mooy li nga xamante ne nii képp ku koy def. yàgg yàlla yéen a bokk di ko def. ndax moom moo ko digal malayka yi ni ko yemul ci digal leen ko dani dama koy def defandoo leen ko ak man. maanaam julli ci Seydina Muhammad. julli ci Seydina yàlla moo ko njëkk a def. moo ko njëkk a def. ànd ceeg malayka yi ànd ceeg malayka yi. nee na bu leen ci yem nag na ngeen ko mortal wa sallimu tasliman. bu leen yem rek ci julli gi. léegi nag mooy li nga xamante ne fi ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga bëgg ñaanuk sunu borom. di wàcc ci yow del julli ci yonent bi. maanaam loo ngay sàkku dara mu dëgër. mu dëgër. del julli ci rasulullah del julli ci yonent bi. maanaam nga xamante ne heure boo xëyee nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. suñu borom ci boppam moom moo lay ñaanalal boppam. allahu akbar. waaw ndax nee na benn boo julli ci moom ma julli ci yow benn fukki yoon. nga julli ci man moom fukki yoon mu julli ci yow junni yoon te junni yoon boo julli ci moom sa yaram araamal na sa war. allahu akbar. kooku bokk na ci fonk gi ko yàlla fonk li tax ñu war koo fonk di julli ci moom. xataa badaakat bu sama fi arsikal muazimi boo demee aras loo fay gis laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi lépp lu sunu borom fonk aras rek maanaam ci biir àjjana loo fa gis fonk mu fonk ko bind nañ ci turu yonent bi. maanaam moom rek la yàlla jël turam. waaw taf ko turu rasulillahi. turu rasulillahi ba Seydina Adama tooñee sunu borom ba sunu borom war koo jéggal. jéggal gu ba mu ko nee dañu ko jéggal ma ngir. ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko foo xamee kooku mu ne ko damaa gis ni loo sopp lu nekk rek bind nga fa turam ma xam ni. doo bind turu kii foo xamante ne nii dara newu fa. waaw moom yonent bi. julli ci yonent bi dana tax a am ci kër yi nga xamante ne mooy këru abraar yi ñu tedd ñi biir àjjana di julli ci yonent bi dina la may ci kër yooyu. julli ci yonent bi dana tax a bari ay soxna biir àjjana. julli ci yonent bi dana tax ñu jéggal la say bakkaar. julli ci yonent bi dana tax ku la gis sopp la. te xanaa xamoo ne alaaji pap julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw loo xamante ne nii yaa ngi doog a dugg budd àdduna amagoo soxna amagoo dara. ngay julli ci yonent bi di julli ci yonent bi ba mu sax ci sa deret. doom joo jur kenn du ko yërëm. allahu akbar. loolu julli ci yonent bi moom moo ko. maanaam buy bëri looy julli ci Sidina Muhammad. waaw doom joo jur. kenn du ko yërëm kenn du ko yërëm. moo xam yaa ngi ci biir sëy moo xam nekk amagoo soxna amagoo soxna maanaam ki mu dàq sax maanaam ki nga xamante ne daa nekk xale rek tàmm di julli ci yonente bi ba mu dem ba jaxasoog deretam lu mu jur loola day baax. loola day barkeel ndax lan yàlla moo fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. salaatu ala nabi dana tax mboolem lu bakkar rëy ak lu mu metti boo ca saxee sunu borom effacé la bakkar yooyu. julli ci yonente bi fi ne nit ki dina julli yi ko yàlla digal muy julli juróom mën na koo julli ba pare sunu borom taxañ ko sànni ko nit ki mën naa woor weeru koor ba koor gi jeex. ñu taxañ kooram googu du ca am lu dul xiif ak mar. nit ki mën naa def leneen lu yoo xamante ne nii ci ay jaamu yàlla la. yoo xamante ne yàlla mën na koo bañ a nangu. waaye salaatu ala nabi ak noo ko mën a defee sunu borom nangu ko. allahu akbar. te bu bis pencee kat fi ne boo xoolee salaatu ala nabi nit ki bu fekkee ni mi ngi koy liggéey dëgg. bu bis pencee ku mu mën a yoreel mën nañoo jël julleem jox ko jël kooram jox ko jël asakaam jox ko waaye salaatu ala nabi moom yow mi ko def rek la ñu. maanaam àq bi nga ameel doomu aadama. àq boo mën a ameel doomu aadama. ëllëg mën nañoo jël ci say julleeg say koor. lépp jox ko. ba mu des salaatu ala nabi. allahu akbar. loolu yàlla moo fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sunu waa ji bari na doole. kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam. kenn du moom. billaahi. te bari na ci ay salaatu yoo xam ne bu fekkoon tey ji li ma bëgg nga xamante ni ndaw ñi tey ji mbëkk gi ñuy mbëkk gaal yi. am na ci salaatu yoo xamante ne buñ ko téyewoon di ko liggéey. daraja maanaam coono bi ñuy daj ci ndox mi bay àgg bitim réew ak lañ fay daj ak yooyu buñ ko dajee ci salaatu bi jox leen lépp. maanaam am nañu ne ci réew mi sëriñ bi jamono yi ñu toll nag. waaw mbir mi dafa dëgër lool. am na ci ñoo xam ne ñu ngi xool seen i waajur. amuñu lu ñu leen jox. waaw ñii ñu ngi xool seen i doom di xool seen i soxna. amuñu lu ñu leen jox. mais ndax mën nga am foo jaar ak nit. jaar ak salaatu ala nabi. ba lépp yomb. salaatu ala nabi gis nga sëñ Pape. salaatu ala nabi fi ne boo am na bu ñuy wax allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi kim yaawu salaatu ala nabi la. maanaam fi ne nit ku ko soxal di ko doxal di ko liggéey sunu borom dana la may wërsëg ba doo soxlaal kenn. allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi ala al mawsuuf bil karami wal juudi waaw.
nga koy saxal di ko liggéey sunu borom dana la dimbali ba doo soxlaal kenn te loo ko ñaan dana la ko may. allahu akbar. boobu ci salaatu ala nabi. ci salaatu ala nabi ci la bokk. am na ci yeneen salaatu yoo xamante ni fi ne nit ki bu ko saxalee maanaam du tawat. du tawat bay dem hôpital. te loolu yàlla moo ko maye te salaatu boobu mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad tibbil xulubi wa dawaiha wa nuurul absaari wa diyaiha wa xuutul arwaahi wa xisaiha wa nuurul absaari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam fi ne salaatu boobu képp koo xamante ne yaa ngi koy saxal ñetti téeméer boo ko def ñetti téeméer bis bu jot. waaw suñu borom dana la dimbali ba doo tawat te it boo tawatee di ko def tawat ji moom du dem kanam ginnaaw day wàññeeku ba jeex la jëm. allahu akbar. fi ne tey ci àjjuma ji nga julli tàkkusaan ba pare allahumma salli ala sayyidina muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam nga def ko 80 fois ñu jéggal la bàkkaaru juróom-ñett fukki at. allahu akbar. mais sëñ bi salaatu ala nabi. salaatu ala nabi li mu mën doy na waar. maanaam nga xamante ne juróom-ñett fukki atu salaatu bàkkaar sunu borom da la koy jéggal. fi ne boo ko defee ajjuma ci guddi comme tey nga def ko ci tàkkusaan bi loolu lay def waaye ajjuma ci guddi ñeenti téeméeri at yoo xamante ne nii ci bàkkaar dañ la koy jéggal ci ñeent fukki ci 80 salaatu ala nabi. maanaam li nga wax léegi nga def ko maanaam guddi aljuma. allahumma salli ala sayyidina muhammad. waaw nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nga di ko def. 80 fois boo jullee tàkkusaan ba pare. waaw ñu jéggal la bàkkaaru 80 ans. nga def ko guddi aljuma 80 fois ñu jéggal la bàkkaaru ñeenti téeméeri at. allahu akbar. léegi loolu lan nga ko mën a ameel ci lu dul salaatu ala nabi te salaatu ala nabi nangu na nga am jàpp def ko nga ñàkk am jàpp def ko. waaw moom salaatu ala nabi. te mënoo julli te jàppoo. déedéet te boo xoolee fi ne ñi bind ñëpp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ñi bind ñëpp ñii bind ci science. ñii bind ci leneen ñii bind ci leneen. loolu lépp boo ko dajalee li ñuy bind ci yonente bi moo ëpp moo gën a bari. xamoon nga ni abajada am na ay salaatu ala nabi. abajada bi hawaza. waaw kala mën a saafa daxara. waaw xamoon nga ko. déedéet xoolal fi ne boo jëlee alif bi. waaw allahumma salli ala nuuril alifi fii nuuril alifi bi nuuril alifi hadada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa alifu est-ce que xam nga ni turu yàlla la. lii de maa ngi koy door a dégg. allahumma salli ala siril baa'i fi siril baa'i bi siril baa'i wa sallim ala nuuril baa'i fi nuuril baa'i bi nuuril baa'i hadada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa baa'u waaw allahumma salli ala siril jiimi fii siril jiimi bi siril jiimi wa sallim ala nuuril jiimi fii nuuril jiimi bi nuuril jiimi adada maa fi hilmi la salatan wa salaman daimayni bi daawi mulki la yaa jiimu allahumma salli ala nuuri daali fii nuuri daali bi nuuri daali bi wa sallim ala nuuri daali fii nuuri daali bi nuuri daali adada maa fi hilmi la salatan wa salaman daimayni bi daawi mulki la yaa daalu nga xamante ni noonu nga koy toppee ba abajada bi jeex ba 28 lettres ba 28 yi jeex fi ne boo ko defoon bis bu nekk maanaam salaatu bu nekk ak arafam nga di ko liggéey ba ñaar fukki fan yi ak juróom-ñett mat bu la neexee tegal sa kurus bu liggéeyate kurus bu bis pencee bu la yàlla fayee doo ñëwee kenn ku yàlla bind. allahu akbar.